donc mën nañ jox Ousmane Sonko donc voilà mu xamee ni mu mel ne Waly dafa am suñu benn seen naataango waaw Saawolof voilà Saawolof moom na ñëw moom tamit parce que ay analyse am day dañ koy faral di gis un peu partout day def ay analyse donc mu ñëw moom tamit tey jii si tribunal bi mu fas yéene rek daal di wax gis-gisam alors mën nga dem indi sa micro su ko defee aussi voilà c'est bien alors ça ñu ngi lay nuyu voilà ça maa ngi lay nuyu alors ça yaa ngi en direct en tout cas si plateforme yi lay seetaan yëpp yi lay déglu aussi en direct waxtu wi nga ñëw tribunal ma bàyyi la nga nuyoo d'abord. bon maa ngi leen di ziar ñëpp comme tout sénégalais xawoon na xëy nekk ci ay kii ñëw fas yéene déglu li nga xam ne moo nekk di xew ci suñu réew parce que ñëpp lay interpellé Sénégal moo nar a dugg bàyyi ay jeexital maanaam li ñuy wax ay jurisprudence yoo xam ne bari na yoo xam ne nii buñ ci dee sukkandiku ëllëg wala di ko defee niñ defee lii du baax ci kenn koo xam ne nii yaa ngi yewoo ci Sénégal moo tax dafa war a interpeller ñëpp ñu jóg parce que man ci àdduna ni ma koy gisee pas comme Sénégal rek parce que àdduna dafa am lu ñu fi wàcce quoi dañu juum ñu wàcce fi suñu maam ñu war a ñëwaat jaamuwaat lu ñu fi yóbbu yooyu yëpp nag ñun ñii que ça soit muy affaire bi concerné ñu wala mu xew parce que ni nga mën a xëyee léegi am benn contrat régler ko wala nga xëy yam ci alal mu jëriñ la wala nga yam ci teraanga noonu nga mën a xëyee yam ci benn coow loo xam ne mi ngi am Babacar Kébé di tojante kii bopp léegi yàlla di la xool ban taxawaay nga ciy am est-ce que da ngay sot mooy Babacar Kébé xañ na nguux ndeer la mu dajee ponkal moo xam ne tol na ni innama te mën na koo talañ te koo ko tooñ wala nangam nga toog ne sama yoon dama maandu woo da ngaa seetaan parce que problème bi mooy boo maandoo rek maandu xam nga maandu ni ko ñu bari di waxee ak li baat bi dëgg-dëgg maandu mooy li nga fekkee nga def ca la nga war a def bokkul ak seetaan wala jàmbure déedéet maandu mooy lépp loo fekkee nga taxaw ca taxawaay bu dee loo war a wax nga wax ko ndax bu leen fàtte ne yonentu yàlla Mamadou moo ne ñu ku gis ci yéen lu ñaaw na ko dindi ci ay yoxoom su ko mënut ci làmmiñam su ko mënut mu fas ko ci xolam te fas gi ci xol mooy li gën a waye di mel ni nga romb taxaas rek bàyyi ko fa kon jëfewoo li la yonent yàlla moom mu do wax moo tax coow li dafa interpellé sénégalais bi gën a tuuti ba ka gën a mag kenn ku nekk na sa responsabilité toll noonu nga kii da nga ci war a wax muy yéen presse bi yéen a ngi wax loolu ba bokk na gis nga am na décision yoo xam ne li saaba si fay jël après li ci topp gis nga ni ngeen ko def yëkkati ko def portrait fi mu jaar masuñ koo ger wala masuñ koo lii ko yóbbu fii nangam ak nangam mais loolu gis nañ benn sëñ Diwdu Ndiir boo xam ne lii bi Macky Sall faloo ak léegi gis nañ li nga xam ne élection yi mu fekke yëpp waru koo fekke maanaam waru koo woon a jiite parce que retraite am jot na maanaam amatul woon lu ko fa bàyyi mais malgré ñu ngi ko fay bàyyi mais après mbiri saaba si fay gis nañ que ne mu taxaw def li rôle président Sénat def jëlee nañ ko fa nag du woon jamono boobu lañ ko fa war a jëlee mais li ko coûté et après mais li nga doon jàpp yëpp tey ci lu ñaaw loo jàppoon ne mas na ko def wala fekkoon lu ñaaw war ko dindi parce que gis nañ fii ay nit ay jalgati am ci élection yi mu waroon a autosaisir wax ci lu mu ciy wax mooy élection législative yi weesu ni ñu defante diggante kii waxu ci dafa sëgg bàyyi mu jàll mais bu ñu yegsee ba ci lu concerné élection yi taxaw na dëggal bopp lan moo tax parce que saaba si fay am na doom am na yaay am nay mbokk am na nangam te nit ñi ngi koy joobee gis nga damay faral di wax ñu koy bañ boo gisee journaliste ñu koy dogal aide à la presse du lu ñëw nii rek rawatina muy xew Sénégal même bu dee dañ ko gis feneen Sénégal la njëkkoon a am parce que rôle bi géwal daan am du fekkee lu ñaaw da koy wax bu demee ci xare mooy ñaaxe mooy denc l'information ba kenn daaw ko rey gis ngeen journaliste yi kenn amul droit rey leen ñoo Croix Rouge te gis ngeen journaliste ñu leen jox aide à la presse loolu du Macky Sall moo leen ko jox askanu Sénégal moo leen ko jox loolu journaliste bu ko ci lekk wala kuñ ci jox sa rédaction nga jot te doxaloo li nga war a doxal yow mal xiyaam dana nekk safara ci yow bu leen yaakaar rek ay àttekat yi nii rek mooy taxaw di wax wala nangam sëriñ bu taxaw fekkee li war a mën a wax li war a am jàmm am wala yoon am te waxoo ko yow yaa wóotu yonent yàlla Mamadou ci kaw xel en tout cas sa responsabilité saa wala citoyen de lambda wala koo xam ne xam na ci histoire dara loolu mu xam mu mën a taxaw éclairer maa ngi jéem li ma man xaw ma ndax nit ñi am nañu ci kii wala nangam wala jum na wala même mais xaj na benn ak ñaar ñi ngi koy gindi su ma ko deful woon ëllëg
danañ ma laaj lan moo tax man Saa Wolof lii moo ma indi du bëti Sonko yu rafet gënumaa jantal mais dama gis ne dañ ko tooñ dafa nekk ci dëgg moom mooy ki ñu tooñ moom la ñuy jalgati loolu moo ma indi lii xew nii nag tey dama ñëw rek seetaan si mais dama jàpp ne la xewoon ci gi coor mooy xewaat tey jox Sonko dëgg parce que gisuma fenn fu nit mën a jaar bu leen fàtte ne Cour suprême bi ñu jëlee mbir mi première kii bi njëkk dem dañu ñëw ne ko est-ce que avocat Sonko ñoo ne ko ndax agent judiciaire de l'État yellu na ci moom wala war naa wuutu taxawal état fii maanaam représenté fi kii mu débouté leen ne leen kay léegi avocat régime bi ñëw ak agent judiciaire de l'État ñoom wax ne est-ce que kii nu mu tudd Sabassy Faye am na dayo maanaam compétent na pour àtte woon mbir mi mu ne leen waaw compétent na kon débouté ne ñi débouté yi mu des beneen bi mu ne muy ñu laaj ko pour mu kii kase mbir mi ñële laaj ko pour mu jox Sonko dëgg wala nangam ak nangam mu ne yi Sabassy Faye li mu àttee noonu la waaye fi mu ko jaar la ko war a jaar maanaam yow def nga épreuve bi waaye fi nga jaar problème bi ba résoudre ko foofu nga ko war a jaar mais yow àtte nga dëgg sur le fond loolu la wax mooy parce que dafa dem ci code civil wala nangam mais loolu lan lay wane moom Sabassy Faye gis na ne Sonko dañ ko tooñ lii ñu ko def nekkul woon koo xam ne problème foreclosure amul liñ ko jox dëggam la ñu yóbbuwaat ko fi gën a kawe muy Cour suprême waxaat ne li kooku wax dëgg la léegi nag ki des nii moom xam nga lu ñu ko laaj mais jaar ko fi nga ko war a jaar kon amul leneen lu mu mën a def lu may jox Sonko dëgg léegi nag bu paree nag après tappale yooyu gars yi defaat recours mu war a teesaat loolu rek nga mën a gis tey mais bu ma doon Macky Sall damay moytu Ousmane Sonko c'est pas que Ousmane Sonko dara dafa nekk ci moom wala dara mais suñ borom mooy defee que li ñuy wax bàqaar yab na ndeer xam nga luy bàqaar picc mi gën a tàppet ci picc yi wala gën cee faible gën cee ragal picc mi gën a ñeme ci picc yi it mooy ndeer fu mu fekk gars yi doxal moom bàqaar fu ñu ko fekk dox mais fu mu fekk ndeer jëlee ko fa yàlla ne serait-ce que loolu day def bête noire ci yow te Macky Sall mooy ki nu war a gën a xam loolu parce que loo masaa wax mu ne la yonent yàlla Moussa ak Firawna mooy temps bi mu ciy nekk ak Abdoulaye Wade mais yow ci kaawu du ngeen laajte saa su nekk sama mbokk ma Moussa Bane mu ne maanaam bu fekkoon ne kaawu Adji Sarr Sonko procès Sweet Beauté une fois que Ndeye Khady Ndiaye mii kii bi nekkoon benn François Hélène Gueye wala Aïda Patra maman ba nekk Gabriel Kane juge kii nu mu tudd docteur bi Alfousseyni nekk Maître El Hadji Diouf waaw léegi capitaine Touré nekk Suzanne Camara wala Bah Diakhaté est-ce que Sonko dana doy mais yàlla mi def loolu li gënoon a impossible koo xam ne ñun gis nañ fi ay imam yoo xam ne bàyyi nañ outrepassé nañ seen prérogative dem topp Amadou Ba ci benn élection bay wax naan cappaat maanaam nangam ak ay imam maam waaye di bay waxu imam ñàkk fayda xam gis nañu ci la ñuy xaar ñoom lu gën a kawe ñu waroon a wax dëgg pour nit ñi ñëwaat mais Ndeye Khady Ndiaye boo xam ne ñun ñëpp man aw ma problème ak kuy def salon massage wala dara mais ñi Sénégalais yi di gisee métier boobu jàpp nañ ne métier bu tuuti la te pourtant kooku mi ngi am jom mi wan ginnaaw ay millions yu ay imam wanut ginnaaw ana ay ñoom imam Sarr bi daan marché ci courant bi jamonoy Abdoulaye Wade wala courant daa wàññeeku ba des wala woyofal bi daa woyof wala daa diis est-ce que dégg nga ko ok léegi nga gis benn Ndeye Khady Ndiaye boo xam ne ci salon de massage lañ koy wax naan ko mi ngi ci kooku taxaw wan ginnaaw ay millions ci li mu wax te ma gëm Mama Ba naataango Adji Sarr wan ginnaaw moom it loolu mais Ibrahima Coulibaly moom bu doonoon commissaire Kaytu na jëkkër kii est-ce que Ousmane dana doy mais yi nga gis yëpp ci mbir yi léegi lan moo mujj bi ñu demee ba ca fin ba ñu ne ndaw si day fen mooy li justice wax loolu lay firi maanaam day fen xoqataluñ ko yàkkataaluñ ko ñu ne ko waaye toppeel ñu ne dañ corruption à la jeunesse ay waaye ndaw sàmm Sénégal di xool nga ñëwati bi ngay def lee nga ne nit ki yaa ko jàpp mu nekk kaso entamé grève de la faim dem hôpital pas n'importe quel hôpital ci hôpital militaire la dem toujours l'administration fee l'administration pénitentiaire yu ñoo ko yoroon andiwaat nañ ko fee yelante kon mu nekkoon ci suma assistance bële sax nga mën ne ñu taxaw bañ nga ne bañ nañ wala def wala nangam mais ci ay loxo hôpital militaire toujours l'administration
ñu sévère nag wax dëgg yàlla mais foofu maanaam nga di ko yët benn mooy problème forclusion bi ñuy wax ci projet bi ci laay ñëw mais nga ñëw di ko yët loolu ñu ne la son dernier résident pas domicile nga yóbbu ko Sébikotane nga yóbbu ko hôpital ñu ne la fii hôpital la fii la waa ji nekk naam waaye da ngeen koy yóbbu déedéet hôpital Cap Pavillon Teranga fa la ñu yóbbu kii bi ñu fi hôpital la nangam waaye dañu koo dénk da ngeen di dem fa ñu nekk xam nga yow tey man bu doon dañoo injecté Saa Wolof ci fichier bi dañ ma koy notifié suñ ma ko notifié bu ma ko jotee damay wane ne jot naa ko am juróomi fan après pour dem ñu xoolaat ndax dañ ma ciy dugal wala duñ ma ci dugal mais man mi libre bokkut ak Saa Wolof bu nekkoon ci kaso bi parce que nekk ci kaso bi man tey bu doon dañoo ñëw ne ma di ma ko jox gisuñ ma ñu daal di falsifier sama signature ne man la mais après ma dégg ñu nekk mais damay ñëw ne lii di sama signature après danañ taxaw ma yóbbu leen ci yoon ñu xool signature kii la wala loolu la ñuy xool ma bind mu bind danañ xam signature buñ falsifié wala dara kon day daal teel a fet mais boo ko defee Ousmane Sonko est-ce que Ousmane Sonko bind na lii di sama signature est-ce que loolu dana mën a leer moo tax da ngay gis ne ñun suñu état ñi ko njëkk a yore xam nañu ko naam am nañu caay-caay nguur guñ daan teg ci nguur mais fenn rek la ñu wutee ak Macky Sall mooy Senghor wala Abdou Diouf wala Abdoulaye Wade su daan bëggee rëq sa ndigg day ubbi code pénal wala code procédure pénale xool ba fan la ko yoon mën a may mu rëq sa ndigg tout politicien mën na utiliser caay-caayam parce que avant dara politique la quoi mi ngi mel ni commerce wala genre affaire yooyu mais li nga amul droit mooy nga joggi sa tànk ci code pénal ne maa tey mooy li Macky Sall di def nii léegi mooy foofu kon bu ñu ñëwee ne ma bu dee ki nekk ci kaso bi moom du signé ay empreinte am lay teg bu contexté ne du sama contesté ne du samay empreinte yomb naa xool empreinte boo xoolee rek di nga xam ndax lii la wala di moo tax ñu ne la kooku bu ñu yeggee au lieu mu signé mais day jël ay empreinte am laal ci bi ñu koy def mu am administration surtout administration pénitentiaire ñu responsable def la ñu war a def ñoom ñu ñëw bi ñuy doog a kii waa Sonko bi ñu ko jotee koo wax ñee di wax kon maanaam yaa jàpp nit parce que boo ko gisoon mooy wane ne kii doon compte parce que ñoom dañoo jàpp Ousmane Sonko bari di wala gis nga tappale seen biir yi tappale parce que gis nga dañuy wax ne gis nga kuy caaxaan wala kuy fel bay boobu wutum xel ba gën a xóot waa xel àdduna bi parce que yow waxuma ñi taxaw di la weddi say fen mais yow say fen dañuy ñëwaat ñi la weddi waat mu tax képp ku bëgg a jël yoonu kàcc bay boo nga yor xel mu réy parce que fen naturel dëgg moo naturel li ci yow ni man bu ma doon ñëw nii di wane ne sama tànk day metti ñooy dem fii pour xaw leen a wan ngeen kii ba ngeen ñu teg bu yàggee léegi tey ngeen xam ne sama tànk metti parce que li naturel ci man mooy dëgg moo tax tey jii li nga xam ne mooy sama kii mooy li may paree dégg mooy que ñu jox Ousmane Sonko dëgg buñ paree nag waa ji nag mënoon naa ñëwaat nag bu dalaat jël parce que loolu lañ ci jublu li fi am yëpp Ousmane la ñu tooñ ba fi ne nii justice mi ngi koy tooñ parce que affaire yi keroog bu dëgg rek warul woon a génn dem te jeex soit mu àtte mu jeex débouté Ousmane Sonko wala mu débouté loolu moo mënoon a am xam nga gis nga nit ñi da nga leen di fekk ci li gën a terre à terre parce que am na ñoo xam ne peut-être que ba léegi ay profane lañ ñun justice ñëpp a ci war a xam dara bu ñu gars yi di wax fii ay naan parce que Saa Wolof demul école jàngul que du xam justice mais yow yaa ne ma nul n'est censé ignorer la loi ba pare après man may wax dara nga am noo xamal yooyu caaxaan gis nga nit ñi nañ dem xool li ci seen li ma koy milalee maanaam gis nga yàlla dafa dogal dafa am benn combat bu fi am Modou Lo Ama la fa xew rek moo traduire li woon amul leneen maanaam bu doon bi waa ji demee jàpp Ama Modou Lo téye ko ñu téye combat bi dem baar di xaar verdict mais arbitre bi ñëwoon ne joxul Modou Lo verdict daal ne nañ dem bëre jiwaat ko Iba Mar lu làmb yooyu la day tas moo tax lii lañ def Sénégal daa tasut waaye xam nga lu tax tasut parce que wolof dane du ma topp diw fi ngeen jëm soriwut élection yi dafa jege dama waxoon waa Pastef ne leen fekk ngeen ni am gain de cause ci Macky Sall mooy ngeen def de telle sorte que mu gàllankoor Ousmane ak bañ koo gàllankoor yem képp te gàllankoor ka gën a metti ci moom gisagul dara gis nga scandale yi di tëb ñi di feeñ ñuy tamante ñoom seen biir ce n'est que partie du commencement dañu ne wërsëg bu dee ñëw buumu fàlle xam nga buumu fàlle mooy witteen wooy ëñ maanaam tissé maanaam nga koy ngeen wax ci France witteen boo koy defar pour muy formé wu pour nekk wëñ voilà yooyu am na benn loolu mooy fàlle li muy def noonu ñu ne mën na ko xam nga lu mel ni witteen nga koy xëccee weñ gi witteen wi day dagg mais moo tax suñ borom dañu def de telle sorte que mooy la coon sekk wax ne wërsëg bu dee ñëw buumu fàlle mën na koo ñoot waaye bu dee wëj
di dem ceenu bato sax mënu koo téye mooy li commencé di am nii scandale sur scandale Macky na moytu Sonko baaxul ci moom. est-ce que jàpp nga ne am na chance tey pour maanaam juge bi tranché en sa faveur. ah bien sûr mais day tranché à sa faveur dëgg la koy jox man loolu mooy parce que li ma la wax nii Ziguinchor Sabassy Faye dafa tranché woon pas à sa faveur mais dafa dof yoon moo nekk à sa faveur maanaam Sonko dafa nekk ci dëgg maam boo nee tranché à sa faveur mooy dafay jël dëgg jox ko mën naa am kii jox dëgg waaw bon xam nga nag ni ngeen di waxee français man wolof voilà man voilà non man nag wolof man su may wax wolof non man su may wax wolof damay jàngale waale xam nga am saa wolof ngay dégg moom nga voilà moo tax ma ne du day jël dëgg jox ko mais day dogal dëgg nag ci Ousmane Sonko dafa nekk ci dëgg kon tey li mu nekkee ci dëgg moo tax li juge bi wax mooy wane ne Sonko dafa nekk ci dëgg parce que maanaam juge Sabassy Faye lam gis mooy dëgg ba joxe ko Cour suprême bi mu yegsee ñu koy wax loo mais dafa ne ki gisoon dëgg lam gisoon dëgg la waaye fi mu ko jaar la ko war a jaar maanaam dañ laa yónni maanaam waroon nga jaar yoon bi tribunal jëm kaso bi ñii moo gën a jege nga daal di wiiri jaar ne pour dem ci kaso bi léegi yow yaa ngi soxla woon 600 mètres pour yegg ci Rebeuss fële mais yow ni nga tourné waat dafa nekk au lieu 600 mètres dafa nekk 900 mètres ñu ne la kon yow looloo tax kon nañ ko attewaat kii attewaat kay lu mu war a def lu may jaare ko fi ñu war a jaaree 600 mètres jox la dëgg aussi simple que ça amul leneen yéen a ma ko gën a xam. mais suñ ko joxee dëgg moom suñ ko joxee dëgg agent judiciaire de l'État ñoom mën nañoo defaat beneen. waaw beneen mu daal di guddalaat jël bi pour li nga xam ne moom léegi nag foofu nag la li may waxee sax ñëw mooy Sonko amul plan B mais dafa am ay option Sonko mooy option A Diomaye mooy option A plus. déedéet waxuma seede A plus A B mën naa am. A plus 1 A plus 2 option nag pas plan. Macky xoolal amatul fu muy rëcc dem na teer na nangu voilà xam nga yàlla bu rëddee nga far mu dellu nga rëdd maanaam bu rëddee nga far Karim mu rëddaat Khalifa nga far mu war a rëdd Sonko da lay far doog a rëdd jaajëf. jaajëf kii bi micro bi.